wax man nga wax boda man nga ko nga wax boda ñewale ni bo ekene karal ekene karal rich ñewale ni ko fu melni kama sala wax man nga ko man waxulo ko fu melni kam biade ko fu melni kama sala wax kama sa ko fu melni drogue leaders ko fu melni mo fala man wax na yel nek man tisoda boda may di cheikh jeul nek ñewale ni hish ade bako wak yowale de legui budé yenn wakana kono sokonu fessu corona nga ni yenn wak mu ngi teji daw lokku daw na yenn wak hein legui man nga ko man tissé da boda hish yowale de hein ay dai nan la jowala shabu wala ba mara yago sara Shaburu lay. Hey, dai da. Ah, mari ja ko mari ñewati na de. Mari ba. Man ni na sa before mu wax sa. Man mo ni na. Excellency Fabakar Tombo Diatta ak executive mi yep. Ku rek jigeen man ja ko do na yep. Ma nga ni sa fele equatorial Guinée. Ba bi ni. Yem Chine. Ha kumu nekul nekul na ni ko nekul ni ko man nga ko mak wax babi di macha ache candidate rps kumu nekul yo ja kam ñun mom la xam de parce que nit du jox nit ku nga xam ne mom kamul ku kam nga jox non mo kew rps ku wax rps ha babi di macha kay bu na cieñ ko dul abe fania kana kay bula bala nit bu nga wax sa mu laj wala mu kolo kerr lay sen namu ah luma kaw wala sa mu kolo ki naka nu tuda fa bakare kerr yene mu takaw di kalaw kalam ngi wak rek kay wak na duluna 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 bo mu jakasi baytullah ak lay sen sa gay bobu sa reeb la sa jakasi baytullah ak lay sen fali banjul city bobu sa reeb la sa parce que reeb la amna waxu lu ko amul mu wax baytala mu wax lu nga xamne amul sa kissul legi gay legi kan mu def mistake gay wax baytala ño wax ño def mistake man lu ci mon jago man su mu jago man su mu wax nekul deug rek bobu sa reeb la sa parce que senegal deug na sa o saytu sa senegal tagna de dakar tagna ha gay ñu ko wax de international wak na man nga ko mako wak man sa wak na tagna ko video ci dem na dakar tagna senegal tagna ngiri la ne rebi legi gay sa legi e su bari da wax bari da ni yeb farasinali man farasulu de man kana contane babili massam ngey ñew ni fani rek sunu leg mu ngey ñew ni paralen de kum wax yeen babili massa du ñew ne ko wax len ko jaako mu nga wax yow duluna tay tax ilallah karal sa lulu tak sa sumu kolu ah kishina kamasa ñulu man nga ko mo ko kalat sumu kalat ko mo kalat ye hein ah bon wak da tigna sa gaay ñi nga waka jago tawna rirna demna fi duguna fi xala bi kalabu jago legu du wak gaay legu ñu ne gaay ne bi gaay jago gaay jox nako kachaka masko kana mo jox man kana man fasla kana man fasla kana mo wak mu nit bu mu wak lolu kana mo wak man bu do tak man sumu ko lu nekhul de bu do tak man mu wak njaago mu nga wak boda de man ragalou de man nekhul boda fi pour tiakata de dengal mu wak ni parce que lu tak sa musique bi tokul parce que c'est rps yi amana nakar bu nga kamna sa lolou tak musique bi fani yeb nit wok bi kamay yeb tegina parce que nakar bu reuy malan chey bo fele ciarar yalla ko yalla mu jegal ko ha yalla mu jegal ko bu baak mom lu mu bay ci aduna yalla mom lu mu amulo do momu ak familyom yeb momu am ko ha
man ma ngi ñaanal ñepp jamm RPG yépp ñaanal leen jamm koku ñono yalla mu yalla mu bal ko ha lolu tak wu ci mu wak bërelu sa gëmal gëmul sa tak audio bi dafa sori man kaw parce que nakar bu reey la app lolu tak musique amul gaay lokuna yépp ha forum ci sa gaay tegina ko sa tegina yépp kenn wu wak waye man ñaako dina wak de man ñaako dina toj dina wak parce que yena wak wacha lolo tak gay man gisna gay mo ngi organiser man wakana sacrifice baytula wakana man ñago ni nala de fu mu nek baytula al mahrus man ñago ni nala bu pak ba nga ni may sekk de may ni sekk ci de bo raté di carré de ha way man ni nana man wakana gamel ci mu deglu baytula legi anamu sa ni ñoo sumu wak yow sumu wak du musitanu de musulu dana mok kamna soose wakana sa keba kuma ama nene tiñang wulo ko no wakna yel mo wak ha ye ngeko mané bari shamala mala shabila bila erpiazin kolu wato shitale shamala mala shay erpiazin kolu le shamala mala nek ci ko fameni gay bay beure na gay kam na politique da rpiac tay ñu bu no fi rek da ko fokk di téna sa ndekete gay bangelu tassena de tegna ko da ñu ne yone waccena de yone mu ngi faak 5 ci dem bobé tay de gay ñu ngi fadé ñu ne baro mu dem de ha tay da bay fali bay fala manam madreg man ma nga nuyo ndiako ma nga nuyo bu bak wa ma nga nuyo bu bak wakal bay fala wo sa gay executive bay fala fan ci club ndiako ni na ñep ndiako ni na forum ci gambia yeb baytula al mahrous forum phase 1 phase 2 ndiako ni na chechden baytula 100% landing wakal sa gay chechden babili mu ngay ñew de mu ngay ni boda de mu ngay ñew de day day la la Shabala mbongu shalama, shalama kama wa. Samala kama shinda, namala shinda ma kumasharati mwa ni jomri njako. Alema shalama aso, mangala shakambo nita mwuna ni erbiya shinga mantanu mwina ni kongresho. Alamo kumasharati mwa, sama kene samu kala tak mwune ya jeme babili masha. Namala shama, namile kina shana dala pomataka. Nae, tijiyoy. Ya ya oh, babi le masha, jemela mbaka mshamba. Yeah, jago ba nge jago le do. Yunu shari yunu kanta ni na, la kubaru. Ha, shabila bila she, shabila jambala, shabila bila farash. Gof ba ne kamasha, kamaji. Yeah, mano da wulu da. Mane ndiako mane dawlu ma ngi boda may li sekki ma ngi takaw defene babil massa fo bobu planete mass ma ko wak legi mane ndiako mane wakon na kay wak ndiako ha ndiako momu mandina bu mandi mom kamul du wak mom dafa wak rek ndiako mo ngi mandi mom wak rek fene rek legi wak na maylum rpc ngol dalale wak len de amna ñus bu ks bu ñew de malik mbaye sen ponkal bi mi ngi fi de mané dajé na ko mom may li sék ci dé ñow na xabi mu ngi wok man mu ko lu mané man mu jogé boda mu ñow mu dajé ko mom ponkal la dé man fokk na momu sa ku titi la ndikété gaay wak na ñom jamé jël anko ak ñom gi ñoñu takati la ki kala yek ni dé ponkal la dé wak la ñom am reñ jaay légui suñu ponkal RPS ñow na US légui nak mu mu ñag jaw la dé man sa man ja ko sa ma nga togg boda ma nga wak Hish, ñewle de. E kado. A ciine ma anu ne ko gombe fi ko fi mel kama sa ko fi mel droga di lasi. E ne ko na na ci. A ciine ma a sa. Tabu la kati way. Man ma ko wak way. Man du ragal yende. La ngani wak ha. So ko nu fesu ko de ngani lok. Corona. Abi fania. Ta kaw la nak sen jasi Gambia from Katong to Kaida. Man ja ko ma ko wak kibaro bi de. Bu la ragal sen president mo ngay ñew de du ki de. Ni kama sala de ko
government drug dealers. Government drug dealers. Bara bugu di landam aler aler nanyo kabiru di landam aler aler nanyo bara bugu di landam wainak. Aku baru Gambia bu di natariki de. Ha. Ñu lu de kamena Gambian si legi bu ñu joge ci problème bi impasse. Ha. Mana waku lu dina du def mistake de way. Day da ay lalla. Ah, yene moko wax de. Yene moko wax WhatsApp. Ñun tam du dem WhatsApp. Legi man jago mako wax. Legi wax la de. Mana waku na la ni kamasa. Criminel makro. Gisina kuru Adama Baro mo ngut gaay mo ngi bay Adama Baro mistil Adama Baro yak Adama Baro di sa bu sa Adama Baro sa legi sa nek na gom bu mo ga kamane di nga faju bu suba sa du faju sa wa mo leg mom legi sa bu rombu sa da nga kassaw deug kassaw bi to to tabula kat mom yakuta doy doy lenna ana ñom United Hypocrite Party ñol du UDP ana mo hein ana mo gay ana ñom gay ñom tres jott na gay ana mo legi ñom ti ñom king support ana mo bayta la wax deug na mo ngi gine bi saw de ne legi gay mo ngi naan man rek mo mo ngi fa rek king support gine bi saw de lu la deug de man jago la ma deug na do ek na sa mom mo dem na gine bi saw mu dem susana mu dem fo mu la je antoine mo wax ko sen wajibi mi ngi fi de ha légu mo gënaani seng rek mom lég comme ko mom mo wakna mom kono mom ragalal légui jexata bayta la wakna ko yow ala mu jaabu yow di ma ñëpp delu ci fi Gambia jay jay yalla al mahrus ti xana mo lulu tak bayta la lélé bu wak mu ngi wak gaay mu ngi ni gaay bu ngi bayta la wakna di xana xana yalla mu taw mu fey yow yo mo tek Gambien ci ñaan legi ñaa yel sa de waye benen na deug la ben kibar nga xamne gaay mu ngi wak de RPAC la de deug la de deug lu len de waaw ñu ne tour yi nga xamne jigeeni RPAC yi nga xamne ñom ñe ci station ya ke mey e waaw nit ya jeme yi nga xamne jigeeni wakati magi RPAC yeb ya company yoyu non tour yi gaay joko na mako gaay kibaro gaay kabe fo wakna de ñu ne ñom tour yoyu wakna gaay xene na man ci soofa ñu né jigen yoy jigen RPAC wan ñu né Kadiba Katon anti kacho Sumbala Kauma fofu lono waw ak kan ak Jogop Njay Banjulu ak Amba Karis Banjulu ak Fatou Kamara Banjulu ak kan gaay ñu né gaay sérétima Fatou Sonko ñu né mom yépp bokk na combo fofu ak kan ak kan Sidi Mbalo ay fele bassé bassé sérédima ñu né ñom wax na dé ñu né ñom sa légui ñom légui gisina comme ko né ñom gis yé babili bassina wax na gaay dina gis légui ñom sa ñi nga ñaan babili massa sa mu car touti sa ha ñoko wax dé ñom Kadiba ñom anti kacho ñom jogop njaay banjulu ñom amba karis ak ñom fatou kamara ak ñom sidi mbalo bassé seradima fatou sonko gay wakada ñu ne ñom légui sa ñom sa no stress babili ma sa bu nek bu ko nek sa mu kar sa légui mu gis ñom ñu gisata gis déssane man ni na len de jigen yoy man jago ni na len de ha bar way naka ah la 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 eh dama digna sa bene way bene mumune mu ngay joy mu ne amena ngamna ba ka ya lolo takam lolu tak man wakona momo bi mu ngi joy lolu ma kayro Gambia la wak len lolu kana kayro la momo sham ngi joy ba mu tuddu baytu la kibir parce que bu ne ñi ñi Gambia mom bu baytu la wakana gay ni ngi deggul bayt ki hey
Almohrosh mari jago dina defani yo ba paralysis match paralysis match mako wakde sesele de ni mari jago sa man ma ngi wa jame masukom ha yene jarna nuy de gisina forum ci rps yep yene moy problème bi gay tourna yene chagana yene bu mo yene bu mu tuddu bu mu wak jame masukom en passe yene gay kaja fulan len tourna yene gay kurta ngi yene amul mu wakatu ñu ne sa gay sa ñu dem na bu mu wak sa ko fa melni kama sa yene sa yene mu créer jame masukom sa yene joge len gambia sa legi yene sa mu dem ak sa dem tok fu bugul deug bu tour bo waye tay ngo gisina nit bu nek ci deug yow mu ngi gaay dur la courpen yow du ton yow du wak dara yalla yalla yow lu mu andal de yalla lu mu wak legi jamme masukom ñew na ye wala jago ma ngi duñu ñepp de wa sañang surtout ma katon bur futu nakala lu ngi wak mu ñew kasakunda yeen yep jago ñu neel waye gaay ubi len seen beut de al ñaayela de gaay fofu la ñew recce de bugu na dopp duggu fofu de pour duggu kasmas de sese na man deug na gaay ñi ngay jaay seen keur ñi ngay cëñ seen tour ci keur yi ñi ngay def seen tour doom ak seen mbokk lolu rps lolu yëngal rps man kamana parce que baytu la al mahrous bayt al mahrous commissioner mu ngi fa waaw man mako wak al mahrous commissioner la wak mu ngi fa nga ñew sunu mu laaj mu dem TRRC bu nga xamna gaay bi du TRRC de bi fekk la parce que robel yi legi ñi xam nañu len ñom wak na ñom wakulu ñun Gambia suñu force le gam suñu army le gam suñu police le gam waye du robel yi de ca mu lakati de ñom bu ndaa bo ñol du ñom de ali pare mu ngey ñew de babili ya am cheyna yegna da ko ye saka sama mana sama kama sala sa sabala bala sara ban nga sara ton dama tam gangwang ye kabi ale ki de kala la ko fu mel tilis talas tengala ñingala ñi ko fu mel tilis talas ngala ñingala ñi hish yewla de pada sey li gi sha amulu ragale de le mané ma nga training bo su nek ma nga training rek manam nga ki carré bo da fi mali jekki ako sumu fetale bi ako sumu yef ha yene wako digna sa gay saturday bi tay gay ñu ngi fecc mbarash de programme mbarash de digna ko de parce que ñom sen programme wak yep sa mbarash la ha sen ciakay gay ñu ngi fi de yo legui da ngoy ñew ci waxtaan bi waxtaan mbaga kamne shot nga kamne man ñago ñu na forum ci rps yep gore ko ci kete militant RPAC fu mu nek ndiago neena assalamu alaykum ma ñu la ñep ak no stress contact parce que saturday bu ñew ni mu nek congress gaay man buguna nga ni pack sen bagage yep ngeen dem paradise watole sita bu len ragali de aduma allahames buguna man ndiago sa buguna allahames combo yep fess nit ha ako fan leg ma nga ñew waxtane parce que wak gay duluna man sha bobay man sha legi sha amana wow legi mbu bugu nañ waxtan wow parce que degna senegal tassina dakar tassina bignona tassina kasamas tassina tambakunda tassina ñu ne fep tass ngir reeb bobu la bugu ñu waxtan man jaago dina wax pour ñun suñu politicien autorité nga nek ka xamne ñi ngi Gambia te ko lu len de man te ko len para man dina wakati tay kamana bu mu wak ga den wak ndiago tay mom tassina wak na deug bu nga wala tassina rew tassulu de pour ñun suñu mu ar ñu am sécurité gay wak na Ousmane Sonko di reeb na mas rek tegna senegal ñu ne gaay ubina amna shop nga xamne gaay dañu ubi ay nit nga xamne training pour mas boss nga xamne boss bu nek te nga xamne autorité la gaay ñu la mas nga fay mu fay yaw lay tay jaxil legi
parce que man kam na man ngey ko man ma ngi mayali cheikh ci boda lolou doulou la doulou legui man luma ñaan suñu autorités yu nga kam ne politiciens yalla amul UDP amul RPAC amul GDC amul NPP amul United Democratic Party amul United Hypocrite Party UDP hein ñu ñu ñep nañ obi suñu boté dé al ñaayele dé légui man ñako dina wak yeen propose bu ka kamné légui ciakalé na rek bu dé man fénéna ngén wak ñun suñu politiciens nga kamné politiciens né nga né mo tuddé légui gaay attrape yi lañuy cosu dé buñu kam yow da nga duga fi gaay pour mass la fofu mu duga yow fofu la sa mass mu nga kamné koku la mass fofu non nit néka nga mëna jaar fofu dé bu ci fofu million yi dé pour yow bu mass yow rek gaay wak yow daanu na dé mbu ku tak dil de pour bu yak yaw de motu len de les kam na ñu def man ñako tama créer ben position bu ka kam ne princesse la ko ci princesse ben jigen bu wakat bu mak rpc bo nek defante mom defante na bo sa bo baba dinka sa gay ini wat ko sagande am ngir ya jam mom la jox position bu nga kam ne legi mom mo dem mom legi mom mu na match mom man sanjako dem na fa hein machina man mom mu na match de légi dama bëgg autorité gambia yépp dem lan ci princesse mu training sen jabar pour in case bo bëgg sa séram dem na politique ñëw na séram metina amulu jaar ci yoyu attrape la dé mazo yi nga xamné dañuy fay dédé sa jabar bu training princesse training ko training bu moto bi lak wala ka man jago tégul lén man doflu dé luma wak dék la dé suñu politiciens ni autorité gambia la wak al ñaayel ku nekkal gelal sa jabar mu joko princesse def ko training match bu ñew sa kër bu joko certificat bu ñew sa kër ci kër amul dara légui mom yow bo bëggul problème bëggul attrape nga reccu attrape la wak dé problème yi sétané yi dé sa jabar bu la match problème anamu wak lén ana problème légui na ngeen jangal seen jabar yi match dem lén ci princesse RPAC mom mu na match man sa bëlé bo ci jamm na man tay mang ni ma rew sa yek ni senegal sa mang ni mayle chek ci way tara dama len princesse jekata lol la dok kalat ken bu mu dem fen dama len princesse yobulen sen jabar yen yeb fofu princesse mu training len dok len certificate legi yen do len am ben setané bu nga kam dina top yen sa jafa bu mu tak yen rek du dak yekna kero nyaata budé man nga ko dulna le wa nga ne responde ci forum sen nak kam dag dag na la tegatina number 2 respecto la de deglu len de gay wak amata ba ñom gay digna gay ngeen ci benen programme ga xamne ñom ak chakay programme barrage parce que chak forum ñom ñep amana far chaka les gay fu mu nek sen programme mu nek bo mu wak momu babili ma sa mu ngi ñew mu arasuko mom ak ak kan Ibrahim Sankré mom tamit wak na about mom lu mu wak release press bu nga kam ne ci ñew ya jeme waxo nañu wakat wak wakwe lool yeb du lu la de man ñako dina wak de wak leene amata ba man ñako mané chic fi male six na ligante mu ngi ligante kari ya jeme nag ya jeme deug na ñu ne kri sa amna nga kam ne mom gën na paré ci lolu profay bi mom mu ndiek mu dugu mayeltu amul ragal de ki ragal na de ñi paré na de bu len degul ki sen wak pambarash la mbaras programme la fen rek kum neek mu wak solo sos la soko fu men ñi paré na jek na Sankré mom taw wak ba de ñun bu len degul ñi ibandengu fereng abé siring sosé wak na ibandengu abé siring ha sosé len de lu tok bayte la mu ngi wak ku ko ta bala dingu kan fato dingu katapali dingu bayte la wak na yeb lu mu mand wakko na njaago neena wakal bokko na bayte la bu mu wak way deug la ñom yeb la day da ila bana da wala da manu teral ñu lu njaago kek njaago du jek de kek njaago du jek ko kek njaago du jek mako wak hish ñu le léne jawale na mané jago nga fi nga wak nga tisso sokone fessu corona abé fania man sha sumu kol mo nekul sha bu ne mo li di ba man dina bom si yenu nga kamné pom nga kamné togléne
babali ma ngay ñew de tegel na botay de kamasha ñol ko fmane kamasha kamaji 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 ko fmane kamasha kamaji kamaji mané sha mané ma ragalu len neeku nakari babali a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim breaking news assalamu alaikum badim forum momolu mané jonkende fala a UDP political broad forum bulu kambal nal sinkambalu muso tamba kumbal bulu fanin davalu man fam muso ngal konton nga gambia be konton gambia be fanance lamay ñing audio la gambia be che lamay ñing audio la ñing aramisa tambila gambia banko kang ñum february karo til tang anin killing container be poroto me yalonko a jeta je kidi kese carton ballel ba kono anim bidonglu mene be faren kidi kesol la ñun container botonan spain le abe poroto bari security ba ko ke kam kullo le kono because ñine se ka container saban jamote container do natale wati janga ayemanta je container do fana natanu wati janga ayemanta je ñun container do a jeta ñoo ñala jere e mentam container te menka container kiyo ka be spenne e ka faaye aji trawalle ñi arami sa tambila bi ñun container ñi je poroto e ye pa security ning e menu be ñin e kidi keso julaya koma et security ni woluba musula hakan ño feje bi menka container ki aji trawolle abota spain bi kata gambia pour kata o container la ko bondi nyamo kono bar meme fanan ka kidike sol di aji trawolle la ka kala container kona ka ki gambia wole tomu papa trawolle di e papa trawale wole kanyin kidike sol ke aji trawale la container kono ka samba gambia wate o wate ni aramisa tambila ye container ni muta je abe han kababe poroto kidike sol ba kono carton kono anim bidom bal kono aji trawale container tio afela flight to spain akata gambia b so gambian kolo al salonko ma sibolo be fi kam banko kan woto ni pa jani ka foko molle be parem fitino bonda ni carte finala wole ma tenala adama koken baroti itol men ka kidol nen kesol oday e ka ji banko kan anindro ko mo ma kenya long akaw imam fati men interview state house thing imam fati nyin kidi kesol nin kidi kidol men nata banko kan anin droko men nata banko kan altata o droko men kodo dan state house je atol wo almamol fitino men ka falle wolo mo nyin mo fa kidol ni mo fa kesol men jita banko kan wolo mo fitino de anin droko men minante dingo ni te dingo tinyala banko kan ani bitan dingo ani barin ba ani barin dingo wolo mo fitino te banko kan ite imam fati men dan state house ko kidi keso container bi ko poroto nak ñi nga rami sa tambila fo kidi keso mu neemol ti ba fo mu machi bolte itam imam fati mental state house pa jankey interview ñi ñene ka nga gambian ko lo ak lo blandi ko kidi container bi poroto arami sa lu nga proof ta je kidi keso be faara ko no tep carton lim bi dongol kon mu toba kon